asalaamaaleykum wa rahmatulah. parents d'élèves Nourou Salam 2 ñu ngi leen di nuyu. Nourou Salam école la boo xam ne am nañ préscolaire am élémentaire école la boo xam ne dañuy jël à part de 2 ans mais ba xale bi di am CM2 mën nañu continuer di suivre xale bi muy def arabe def français. su dee jardin bi programme la boo xam ne programme bu mucc ayib la ñu ñoo ko defar mu dëppoo programme boo xam ne xale bi jàng jardin mu dëppoo ak moom. su dee programme français bi la guide bi la ñuy jàng curriculum bi nga xam ne état moom moo ko génne moom la ñuy jàngale. mais su dee programme élémentaire bi programme national bi la ñuy jàng mooy programme kii franco arabe bi. diplôme bi ngay am diplôme état la ndax xale bi su amee examen su fekkee da nga bëgg a continuer privé am na ay école privée yu nekk Kër Massar mais su fekkee da nga bëgg a continuer mu def collège tamit am nañ collège franco arabe boo xam ne soriwul dara mi ngi fii si suñu wet loolu lépp nag pour mu am day fekk xale bi am base bu dëgër. école Nourou Salam complexe la boo xam ne objectif bu tax ñu créé ko dañuy gis ni Sénégal bu njëkk ñii dañuy jàng diine mais jànguñu français ñii jàng français dañuy gis kilifa bu nekk mag sax nga dajeeg moom mu ne la dama bëgg nga jàngal ma kat ndax soxla naa lii sama diine mënul lire arabe wala su bëggee lire alxuraan sax day am problème pour lire ko. loolu mooy objectif bu ñu créé école Nourou Salam. day am ñaari option day am option dem def arabe kese wala mu dem am option dem def franco arabe wala moom option dem def français kese. loolu lépp pour mu yomb ci xale bi day fekk xale bi am na base bu dëgër. xale bi su dee dafa dem def français kese dina fekk amoon na benn base boo xam ne jàng na ko ci tiiti ndax programme bi di nga dem ba suratul mujaadala di nga jàng 6 xisib ci alquran te di nga jàng ay dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga jàng ay ahadis di nga jàng ni ñu jullee di nga jàng ni ñu jàppoo di nga jàng ay ñaan di nga xam ni jullit mënut a ñàkk ci moom mu xam ko julli jàpp tiim sangu set yooyu yëpp di nga ko jàng mais du tee di nga am programme national bu Sénégal. école Nourou Salam école la boo xam ne dañuy jàngale mais dañuy yar école la boo xam ne da ngay jàng français comme da ngay jàng arabe programme bi 50-50 la am na préscolaire 2 ans mooy garderie bi am na petite section am na moyenne section am na grande section ba 5 ans CI bi 6 ans la commencé ba xale bi fi muy amee examen ndax élémentaire du âge mais niveau la xale bi niveau bi muy am moo koy jàllale pour mu jógee ci classe dem ci beneen classe mais programme bi programme national la ñi dalal xelu parents yi ne leen programme bi ñuy jàngale ci école Nourou Salam du programme boo xam ne xale bi su amee examen dañuy am problème par école lañ koy orienté xale bi su amee examen état bi moo koy orienté maanaam waaye inspection bu Kër Massar ñoo koy orienté ci collège bu Kër Massar parents bi nag su fekkee dafa bëgg doomam jàng ci yeneen collège yi am na liberté pour yóbbu doomam mu dem jàng ci beneen collège mais su dee Kër Massar Nourou Salam 2 bu Kër Massar xale suñu jàngee ba am examen état bi moom moo leen orienté kon ñuy dalal xelu parents yi école la boo xam ne école bu am ay këyit la école bu état bi reconnaître la école la boo xam ne jàng lañ fay def ak jàngalekat yi ñu fay indi tamit du ku jukk nekk fa jàngalekat ndax jàngalekat yi ñuy saytu la ñu xarañ la ñuy doon loolu mooy école Nourou Salam 2 salaamaaleykum. fi kulli aan Cheikh Bamba neena murid na jàng El Hadji Malick digal na Tijaan ak ku ko yaakaar jàng ba daan Mame Baye Niass digal na Tijaan ak ku ko yaakaar jàng ba daan